bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba. Sëriñ Mbay Saar radiyallahu taala anhu dafa am bis mu taxan ba ñëw fekk maam Cheikh Ibra rooti bay bale bam sëppee aw sayam ne topp leen fii yéen taxawaalukat yi man Mbay Saar damay liggéeyal yàlla sama boroom. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu dégg ko génn ne ko tuubal loolu nga wax. mu ne ko yàlla saa boroom tuub naa ko. sëriñ bi wax ko ba muy ñetti yoon. sëriñ bi ne ko xanaa xamoo ne nit mën naa jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at te mësu cee jeng benn yoon te du tax ñu nangul ko ca dara. waaye man képp koo xam ne dangaa nekk ci sama kër gii bàyyi ko ci sama buntu néeg bii dox ba ci sama buntu kër gi moo ëpp doole jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yu ñu nangu. Mbay Saar dama mel ne ab baari yinde. xam nga luy baari yinde mooy koo xam ne daa nekk ca biti di defub liggéeyam di def liggéeyu ki ci biir. noonu laa def ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ba mujj sunu borom subhanahu wa taala bég ci liggéey bi lool sëq ci jaam ñi jox ma. sëq mooy tibb bu baax. ba mujj sunu borom subhanahu wa taala bég ci liggéey bi lool sëq ci jaam ñi jox ma muy ab neexal te pay gi ak seegut. pay gi mooy fay gi te pay gi ak seegut. xanaa ab tubaab bu la liggéeyloo ba xolam sedd ca liggéey ba bam sëq ca wurus wa jox la xanaa lew na la doom mu ne ko waaw. sëriñ bi ne ko sëq boo bii mu ma jox nag ku ca bokk bu ma neexee ma lay digal jaamu yàlla di la tere mooy yàlla ba nga faatu ma tàbbal la safaan ba. bu ma neexee duma leen digal dara ba ëllëg ma tàbbal leen aljana ndax diggante yàlla ak jaamam yi yoonu kenn nekku ci. sëq boobee ku ca bokk da nga jébbalu bu la neexee ak bu la naqaree. waaye man képp koo xam ne dangaa jébbalu ci man te bis ba nga jébbaloo ca laa la mujj teg bët du tee danaa la tàbbal aljana. wahabali xayrul wara shafaa fi man uhibbuhum wa hum jamaa. kullu muridin bi yaluudu yas'adu wa innahu anil adaa mubaadu. wajhu alladi yuhibbuni yabyaddu yowma wujuha suada tabyaddu. tawaafu kullu man alayya ankara inda alilahi wannabi lan yushkara. nabiyuna qaada li ma astabiddu bihi maa aljamaati fadlan min madaayaahu. yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin liljinaani yabtadir. ida li rabbi aanati alwujuhu fa liljinaani minhu li tawjihu. shaqaau man lam yahwani qad kutiba fi lawxika alladi yufiidu alkutuba. raama rasulullahi min ilahi kawni qadimahu wa abdallahi. talabta rasulallahi lii fawqa matlabi min allahi rabbi warraja lam yuxayyabi. wallahu yaqtassu bi rahmatihi man yashaa wallahu dhul fadlil azim. yàlla na nu sunu borom gën a tawfiixale ci jox sunu lépp Sëriñ Tuuba ci barkeem xaadalahu llaahu maxtaara lahu.